enquête yéene kaay ne président Macky Sall day delloo na njukkal nag président yi nga xam ne kon ñoom ñoo ko jiitu réew mi quotidien dëgg la delloo na njukkal day Léopold Sédar Senghor Abdou Diouf ba ci président Abdoulaye Wade laa la wax waaye ñetti président tamit day teewoon nañu démb bu Guinée Bissau bu Cap-Vert ak bu Gambie nee ma baro libération yéene kaay ne aéroport international Blaise Diagne boobee waaw jàppal ne gént ga day mujj naa soppeeku dëgg nag lépp lalu ci plan Sénégal émergent président Macky Sall day punkal ma nag naaw na lu ndaw de le grand décollage président Macky Sall ne ñun daal dañoo bëgg a yëngu rek ci wàllum jëf te dëkk ca tamit ca jëf rek le quotidien ne kaay ne en tout cas juróom-ñaari fan ci weeru décembre day waaw lépp lu xeetoo wàllu dem gi dikk ci jaww ji ay avion yooyee waaw ci Sénégal waaw ma ne la bis boobee kenn dootu ko fàtte ba illaa yow mi diin boog sobli ne ko dëgg la ma ne la ubbi nañ démb nag aéroport international Blaise Diagne day waaw waaye gars yi sabar yi démb bari na lool ak wàllum politique ba mbalax ma folklore pire ak wàllum politique waaw ma ne la bari na fa lool président Macky Sall day door na fa sax xeer nag opposition ba waaw parce que président Macky Sall daal xamal na leen ne leen coow li daal bisu bilan bala gis nga bu ñuy def bilan waaw ma ne la ca la ñuy jàkkaarloo face à face ba kon te lay am dëgg pire kon nag jarul diis Macky Sall lay wax de yéene kaay gi ne moom président Macky Sall day waaw day jubbanti nag président Abdoulaye Wade ginnaaw ba mu ko delloo ko njukkal ba nuppi terminé yéene kaay ne Macky Sall kay daa soofandal sax Abdoulaye Wade de da koo banaliser enquête yéene kaay ne ko déglu ma wax la moom président Macky Sall day waaw nee na président Abdoulaye Wade mi nga xam ne maa ngi koy delloo njukkal day moo tàmbali liggéey yii te boobee ñun ñëpp ña nga ca biir gouvernement am di liggéey daa am na cim jamono maanaam ci dundu daa am waxtu woo xam ni kon cim réew kenn dootu ko fàtte ba illaa yomi di yéene kaay gi ne waaye démb day bërëb la woon boo xam ne day jubbanti yenn ci ay kaddu waaw fa la safe woon nag moo tax it foofee lañ ko defee moo tax président Macky Sall ci boppam daal di xam le ne moom na dafa nekkul sax ci kan moom aéroport bi waaw kan moo teg première pierre waa ñang patiti patata maanaam wàllu maternité aéroport boobee projet ba waaw nee na moom daf caa nekkul moom Macky waaw kor mareem ne parce que Abdoulaye Wade moo ko commencé waaye ñun nag ñoo ko continuer ba jeexal ko nag parce que def nañ ci tamit yenn ci ay jubbanti di ay redressement man nag dama nekkul ci ay mbirum xëccoo kan moo def lii wala kan moo def lee parce que ay projet wu état continuité la yéene kaay gi ne nangu bi nga xam ne nangul na Abdoulaye Wade day ne moo tàmbali kon projet boobee di aéroport ba waaw mais loolu baax na parce que kumba amul ndey gën gis démb ca xew ma di jéem a fàttelu Abdoulaye Wade noonu waaw mais Macky Sall ci boppam lim def noonu sax baax na parce que xoolal micro central ba amul kenn koo xam ne rek njëkk ngaa wax Macky ñi wax ñi amul kenn koo xam ne kon tudd nga turu Abdoulaye Wade muy lu ñaaw kenn tudd fa turu Abdoulaye Wade laa la wax exemple Youssou Ndour a ngi ni la kàddoom nga démb waaw saful yàpp saful jën rafetul parce que ba ngoyee ba pare waaw def la monsieur le président you made it happen yaa ko def vous l'avez fait monsieur le président lii la Youssou Ndour wax l'observateur ne wallaay Abdoulaye Wade nekk foo ne waaw waaye daa mel ni moom doo nga fa ne woon dégg nga lii yàllaay def lii yéene kaa ngi ne waaye xaw ma day am na loo xam ne daal xaw na koo yàqaree mardi tali ma ne la ay gan lu ci mel ni ay ambassadeur ak yooyee ñëw amuñu fuñ toog gaañe si sur ak ñoom toog ñu ne den ni waay journaliste yi laa lay wax ni ñu jël leen xoolal dajale leen ne ca kanamu loos officiel ba naaj baag bu seer ba di leen bëgg a ray am na ñenn ñoo xam ne kay dem nañ sax ba toog ca suuf yéene kaa ngi ne président Macky Sall day waaw daal dinay woon ak opposition bi ngir ñu ñëw na toog nag dialogue looloy dëgg de sur quotidien ne Macky Sall kay daa sampal ndënd opposition bi défier leen xamal leen ne askan wi ci boppam kon ñoo ñuy ate ñoo doon arbitre waaw Macky Sall moo mee ci vox populi nee na gis nga heure def bilan laale bu jotee ca la ñuy jàkkaarloo kon jarul deet ka jara tiital ëllëgam day Khalifa Sall la libération yi rek ay ne enquête bi nga xam ne doon nañ leen ko enquête day procédure boo yee ngi bañ ko laajee ci treizième mois ba day fàttaliku ko Khalifa Sall ci boppam daal dinay xam le nañ ci dundam ay tuuma yoo xam ne daa ànd ak i sosakat yu mel nii mi ngi koy doog a dund de yéene kaa gi ne Khalifa Sall kay ma ne kii dañ koy atte c'est fini julli tubaab laa la wax parce que ginnaaw nag doyen des juges waaw chambre d'accusation ba day ni ki démb la ay avocat wu Khalifa bëggoon day maanaam ñu ba ko liberté d'office waaw chambre d'accusation ba nee na déedéet bañati nañ démb de tribune yéene kaay ne ñi nga xam ne nag dañ doon wax ne coowal Khalifa Sall bi politique la waaw ma ne ñu ngi bëgg a am dëgg nag dëgg ñu ngi bëgg a am dëgg nag parce que li leer ba leer mooy gis ne Khalifa Sall day moo tere ne la nguur gi de maa la ko wax looloo taxoon ñu bëgg ko éliminer ci course bi marti tali ay la parce que yow mais lan moo tax ba Khalifa Sall mi lee ay tuuma rek ñu jël ko dugal ko ci biir kaso bi te yow ñaata nit la fi inspection générale d'état jàmbaaraamu tuuma laa lay wax nii ci yorin mais ñu ngi ci mbir mi lambari ndaa dalax diggu ndaa ko no siituñu sax laa la wax waaye nag lii ma ne neex naa expliquer du dara lu dul Khalifa Sall daal place su xalif bi la bëgg place su xalif bi ki jiitu la Khalifa bëgg place am bi bu dee sukkandikoo ci Mbaye Ndiaye ministre d'état Mbaye Ndiaye yamu ca parce que nee na président Macky Sall ci boppam am na ay moyens yu mu xeexee képp koo xam ne kon da nga koy xeex way samba dégg nga de termine yéene kaay ne waaye bu doon Khalifa Sall day tey jii dangoo naa topp ci ginnaaw Ousmane Tanor Dieng waaw wallaay duñ ko dugal kaso te lii muy dund nii yëpp du ko dund laa la wax yéete kon kay nguur gi ci boppam day yëkkatiwaat ay moyens sax di ko dooli laa la wax bu Khalifa nangoo na topp ci kaw Tanor waaye adduna yëpp nag njàngat la termine yéene kaay ne xoolal leen ma aéroport international Léopold Sédar Senghor gi di tuuri rongoñam dem fa tey nga xool ko ak aéroport international Blaise Diagne di xaxataay di reetaan dem fa tey nga xool ko wallaay addunaa ngi ni le ku mu yeewul ku ne demal maa ngi ñëw la ku ko def kër samp tey appartement wallaay
perte nga moo tax ma naan la tëjal